ñor naa ni ñi ne ci jëlaay lépp xam nañ ko ci taxawaayam ñaan suñu borom gën ko lafal cat gën ko defal fan bu gudd ak wér dund bu barkeel te mboolem ay yëngoom suñu borom gërëm lépp barkeel sëriñ bi su ko defee ñu koy dalal ci ndigal sëriñ Cheikh Maam Mbacké waaye ñu ngi lay seetal di ko kilifa sàkkuwaat rek mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy taxawal lii ci ndigal sëriñ bi yi jëm ci liggéeyu xasida muy daara Mafatihul Bichri ci jëwriñ ji di sëriñ Massamba Ndiaye nga xam ni ba ñu ko tàmbalee rek ànd ko sëriñ Abdou Mbacké Mariama moom suñu seen Mbacké Gaïndé Fatma ñu koy ñaanal suñu borom gën ko dolli ay leer te jéggal ko te yërëm ko ànd ko suñu jëwriñ ja El Hadji Youssou Diop moom it ñu koy ñaanal suñu borom jéggal ko te yërëm ko dolli ko ay leer waaye ñu ànd ko suñu jëwriñ ji fi ne di El Hadji Ousmane Ning di jëwriñ ñi doom yi fii ci dëkk bi yàlla dogal waaye moom jigéen noppalu ko ci démb moo soo teewul ci jotaay bi waaye ñu ngi koy fasale bu baax suñu borom def ko jéggal waaye mënuñoo bañ a tudd Cheikh Rasoul mi nga xam ne moom doom ngay naka jekk ñoo àndoon liggéey bi ak ku mel ni suñu mënuñoo Omar ci tënk rek waaye mbokk yi kon ñu dalal sëriñ bi bàyyi ko waxukaay bi incha allah dañuy ndax waxtu timis mu ngi dëgg ñu gën a sàkku teew la rek incha allah bismillah sëriñ bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant Yàlla bu baax ñu nu mayee nu fekk si jataay bi nga xam ne jataayu leer la mbokki taalibe yi fii ci Kër Moussa di ko taxawal di ci jàng xasida di ci tudd Yàlla di jàng Alquraanul Kariim di ko dundal nu ci ñu ñaan Yàlla nangu lépp ci daraja sëriñ bi waaye di siyaare itam sunu mbokk mu baax mi ñu fekk monsieur Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci kanam mbooloo mi ak mbokkam yu baax yi mu àndal yépp di siyaare itam sunu wëlëre mi nga xam ne moom la sunu dikk fi jaare ci moom monsieur Mourtada Diop di sunu wëlëre woo xam ne yàgg na la wax bis bi waaye ak mënuñ ci am ay gàllankoor ren na xëy na la ko Yàlla dogal ginnaaw loolu dañuy def soññante bu gàtt rek ci ay bind yoo xam ni dañ koy jël ci dunduk sëriñ bi si Mourtada waxoon na ma yu bare bare yu ma bëggoon na waxtaane ko waaye jàppuma lépp xam naa dañuy jël ay bind yoo xam ni insha allahu taala danañu jariñ ci biir dunduk sëriñ bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu xéewal suñu borom bu mu baaxee la baabawul Cheikh Sidiye ca gànnaar waxoon na bu yàgg ne Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha wax ne sëriñ bi day Cheikh Ahmadou Bamba day xéewal bu yàlla la gum baaxee jaam yi xéewal googu yi nag jot nañu xam ko bu baax te jàpp ko te bañ ko yemale dara te dund ko itam ndax jagu adduna ak alaaxira la ci ne njugub adduna ak alaaxira la ci ne tawféexi adduna ak alaaxira la ci ne li ñuy njëkk a jukki mooy manhaj bu leer bi nga xam ne moom la ñu indil tamle ci yoonam bu leer bii nga xam ne tariqatu iradati wajhillaahi la nga xam ne ñi ko topp askanu leen ci boppam askanu leen ci
ab dëkkam askanu leen ci ab goxam di leen askan ci yàlla mooy muriduuna wajhallah da koo delloo ci cosaan la ca alquranul karim la suñu borom wax ne wax yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallahi di yoon wu sell wu laab wu set wu kawe ndax murit mooy koo xam ni yàlla képp mooy yitteem ci lépp moom lay sakku ngërëmam ci lépp moom lay dàkk ci lépp moom lay jëflanteel ci lépp isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani bi ko tubaab yi laajee fukki laaj juróom-ñett yooyu yi nga xam ne ni ci majmuuw Cheikh daal bi laaj nañ ko ca lan mooy jubluwaayu yoon bi mu ne leen wa amma maqsaduhu fa wajhullahi taala tabaraka wa taala alkarim mooy jubluwaay bi mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala képp ñu laaj ko ñi la topp ñooy ñan mu ne leen alladina yuriduuna wajhallahi taala min zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila zamanina hada ñi nga xam ne yàlla képp lañu bëgg moom la ñu namm moom la ñuy dox jëm ci jamono yonente ba jamono ji ñoo ñëpp sama ñooñ leen sama njaboot leen mooy ñi ma àndal def ca bëy sax woo xam ne wax ne nahnu alladina la naluudu abada illa bi rabbina huna summa gada nun ci yàlla képp dañuy wéeru sëriñ Basiru Mbàkke mu baax ma wax na ne bi mu nekkee Tuuba njëkk muy dem ci géej gi mas naa yabale ca daara ja ca Daaru Salaam wax mbooloo ma ne leen koo ci xam ne adduna yitteem na leen bàyyil ma fi daara ji koo ci xam ne alaxira moo yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji koo ci xam ne adduna ak alaxira moo yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji koo ci xam ne yàlla képp nag moo yitteem mu toog am na ñoo xam ni ñi ngi jaamu yàlla waaye aljana moo leen tax di jaamu yàlla ndax dañ fa bëgg a taal dégg lañ fay wax ci ay lekk ki naan ak xéewal ya fa ne ñooñu bu suñu borom ne woon bàyyi naa àjjana ci misaal duutuñu jaamoo te xamul ndax ñoom dañuy jaamu yàlla par intérêt murit nag mooy koo xam ne li muy def yàlla képp moo tax mu di ko def dëkku ci lenn sëkkuwu ci lenn aljana këru teraanga la bu ko ko yàlla xéewalee ëllëg nag mu sant ko waaye taxul muy jëf foofii la murit di ne foofii la ñuy xamee kawe tariixa bii nu sëñ bi bàyyi te xam ngeen ne ci kaw suuf tariixa du lu yomb tariixa ñi ko am xawees na leen a mën a wàññi ci ay baaraam mboolem yi ñu fi gis ñu ci bari ay bànqaas la ci biir tariixa lu jafe la sëriñ bi la ko yonent bi njëkk a digal ca Mbakke Kajoor mooy tërbiya rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim lid darsi faqat ginnaaw bi ba mu ñëwee ba jóge ci géej gi ba dem gànnaaw ci la ko jox nag tariixa mooy wérdu wi nga xam ne mooy jëmmal tariixa ku ko am wérdu boo xam ne bokkule woo ko ña jiitu woon jële ko ci yonent bi loolu yi lañuy kooku la ñuy tuddal tariixa ku ko amul dee su tuddal tariixa ginnaaw bi ci mujj gànnaar la ko suñu borom digal nag mu yeesal diine jëpp jaare ko ci lam ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu am ndigalul tajdiid lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra loolu di loo xam ni fii ci sunu gox yii moom la ko fi suñu borom njëkk defal mooy mu am tariqa boppam boo xam ne rasulullah ci boppam moo ko ko jox digal ko mu yeesal diine ji suub nit ñi ci yoonu yàlla te dig ko ci itam ay dig yu bare loolu tawfeex lu ma taxam na mu amoon nag anam gum daa tërbiya mbir mu ne am na ci anam boppam moom sëriñ bu mag tërbiya amoon na ci manhaju boppam
yoon wu mu daa tërbiya loolu mënees na ko tënk ci juróom-ñaari mbir mooy ku masaa ñëw ci moom da lay jàngaloo xam-xam waaye da lay liggéeyloo itam ngir dindi tàyyeel ak rëy ak yëg sa bopp ci yow waaye itam da lay feralloo sa bakkan waaye da lay suub ci tudd yàlla bu bari waaye itam da lay jàngal itam xamal la li sëñ Basiiru yu tudde fahmul musaawaat mooy nga xam ne nit la nga koy gëne mooy gën koo ragal yàlla képp ak gën koo jege yàlla id akramul ibaadi inda allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi léeg-léeg itam ñim daa tërbiye daana jataay ak ñoom di leen léebiré di leen gàttalal la ne ca téere ya di leen yéege seen yitte di dajale seen yitte muy jenn te muy wut yàlla ak di dindi sikki yi nga xam ne mooy jàngoro yi nga xam ne mooy bóof ci xol di leen sóob itam ak di jëmbat ci seen xol mboolem jikko yu rafet yi nga xam ne mooy melo yonente ba sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy gàttalu ni mu daa tërbiya bi ko yàlla joxee wérdu wi itam muy tariqaam bi itam am na sàrt yum ci gàll yoo xam ne ya ci ëpp suruti kamal la mooy day mottali rek mbir mi loo ci gën a góorgóorlu mu gën a mat waaye loo ci bàyyi du yàq jëfandikoo gi yooye mooy faw nga xam lu say farata faw ngay jàng alxuraan ci bis bi loo man rek faw nga fonk jullig mbooloo maanaam jàkka da caa gën waaye jullig mbooloo moom lañ wax jullig mbooloo nag boo àndee kenn wala ñaar julli rek julli ngeen jullig mbooloo ak fonk li ñuy wax xiyaamul layli te mooy naafile gi ñuy def ci koor gi fukki rakkaa yooyu ak safa wetar muy fukk ak ñett murid yi nga xam ne ñoom dañoo jël wirdul maxuus jël wirdu sëriñ bi ñoom dañ koy at mi yëpp lañ koy def bis bu set lañ koy def wax nañuy dëkk xiyaamul layli waaye weer wu ne gën jaañoo danañ ci woor ñetti fan am ci ñoo xam ne dañu woor altine ak alxames ba yonente ba sallallahu alayhi wa sallam daa def nga xam ne dañuy dëkkee woor bëccëg yi ndax benn boo def ñu fudaloo ko fukk ñetti fan yi kon mooy tolloog weer ndax ne at mi yëpp day mel ne yaa ngi woor maanaam murid mooy ki gën a dëppoog sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf mooy ki gën a dund itam sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf boole ko itam sart yi sëñ bi waxoon ci ki nga xam ne moo yor wirdam bi mooy muy ànd ak ahli taatillahi moytu ahli maasiyatillahi mooy ànd ak ñiy góorgóorlu ci lu baax te moytoo def xarit ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla mooy gu fes di bàyyi kabaayir yi muy bakkaar yu mag yépp ak yéen demee mooy di xam ne say farata ak yeneen yooyu wax na kon loolu ba tey gisuñu itam ci kaw suuf wird woo xam ni sart yu mel nii gàll nañ ko ci bu ñëwoon ci tariqaam itam ak yoonam wii cosaan yi mu am maanaam ponk yi mu am nga xam ne ci la ko lal te mooy jaamu yàlla ak liggéey ak sellal nga xam ne sëñ mat léegi dafa wax ne soo ma doon laaj li sëñ bi doon woote mën naa la ko gàttal ci ixlaas muy sellal képp ca la woote jëm ak dëddu adduna mus koo boole ci biram daana wax ne adduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moom yi adduna ji ne fi sëñ bi bokkul ak sëriñ bi du ne sëñ Tuubaa ci moom moo la yitteel da ngay jéggi adduna moom génne ko ci sa xol adduna nag ci xol lay ne waxoon na ne fadfud yadal qalbi li zuhdin fiiha loolu ab cosaan la ci yoonu sëriñ bi bokk na ci itam toroxlu ak woyoflu ak ñàkk gis sa bopp loolu ca la murid yi rawee mboolem ko ñu raw suñu bay jaxate bu baax ma dara wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soye ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale woyof googi ba léegi mi ngi fi ci biir murid te xam ngeen ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr képp koo xam ne dara ci rëy lu toll ne lii fépp suuf darra muy atome lu toll ne lii dee ci we ci rëy mi ngi ci yow doo tàbbi àjjana mukk ak loo bari bari jaamu yàlla loo bari bari xam-xam doo dem àjjana moo tax rëy
sëñ bi moom la njëkk a génne ci njëkk topp ak sàkk lu lew fàgg lu lew loolu ci cosaan yi yoon wi dañuy yëpp mënoon nañ cee taxaw waaye dañuy tënk ak infaq mooy joxe ci yoonu yàlla nga xam ne dañuy tàggat murid yi tàmm ko ba bëgg alal daanaka mu xaw ko déjati seen xel ak seen xol murid bu ne bokk na ci daayira yu kenn xamul fu ne mu fay teg di joxe te yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi te suñ borom ci alxuraanul karim dinaay wax ne mboolem ñi am jafe-jafe ëllëg dañoo tëmm la joxe ab nay ak ku dul joxe alal ci yoonu yàlla kooka du tabbi àjjana loolu rasulullahi moo ko wax ndax day gën di sori suñ borom di gën di sori àjjana di gën di jege sawara di gën di jege seytaane wal iyaazu billahi taala fu suñ borom waxee ñi am jafe-jafe ci alquran rek li ci ëpp dana wax ne ñoom dawuñu bernde ma salakakum fi saqar qaalu lam naku min almusallina wa lam naku nut'imu almiskin ba mu ne xuduhu fa gulluuhu mooy ñi nga xam ne dañ leen di jàpp njoñ leen dégg nga ak ay weñ jëme sawar ci ginnaaw dafa xam ne wala yaxuddu ala taamil miskin dawut berne dawut soññee ci berne itam moo tax ñu leen di sonal loolu cosaan la muy joxe ci yoonu yàlla infaq fi sabilillah xidma itam ñëw xidma mooy lépp loo mën a def lu jur njariñ nga def ko te yàlla rek tax doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg ka nga koy defal doo bàyyi xel kum doon mën naa nekk sa mbokkum jege ñaale mën naa nekk sa mbokkum taalibe mën naa nekk sax sa mbokkum julit képp mën naa bañ a nekk sax ab julit di sa mbokkum doomu aadama ndax sëñ wax na faxdimhum turran li wajhillahi mën naa bañ a nekk sax doomu aadama di mala yi mbaa njanaaw yi mbaa garab yi mbaa mboolem yi nu wër yooyu yëpp gis nañ mag ñi daa def xidma ci ñoom loolu mooy cosaani yoonu sëriñ bu mag bi yi ma tudd nii bu ñëwoon ci tey anam gi mu déggee diine mooy anam gi gën a mucc ci kaw suuf xam nga diine ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari lu xew bari lu ci tabbi bari luñ ci génne bari ay kuréel yu sosu kenn ku ne jëm ci bërëb xam ngeen ne Seydina Aboubacar mi ko njëkk a wuutu ñaari at la def ci xilaafa gi xam nga faatu ñeneen ñi jàpp ne sax des ko posone waaye Seydina Omar moom ci jàkk ji lañ ko faate xam nga Seydina Ousmane moom këram lañ ko gaw juróom-ñeenti fan ba fekk ko fa mu toog caw ko juróom-ñeenti jeesi Seydina Aliyu moom it ci jàkk ji lañ ko jame pàkk xam nga moo lay xamal ne kon ginnaaw yonte bi jafe-jafe daal dinay bari kuréel yi judd qadariya mu'tazila murji'a dégg nga kuréel yi yëpp da tam li judd nawaasib yi ñëw chia yi ñëw mbir yi jaxasoo moo tax faw mu am ñuy yeesal diine ji mënta ñàkk loolu suñ borom moo ko wax mi ngi ci xadis bi Abu Dawud net li ca sunan Abi Dawud ne téeméeri at yu ne suñ borom dina yabal koo xam ne mooy yeesalaat diine ji sëriñ bi nag moom daa ñëw yeesalaat diine delloo ko fa ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ëpp yeesu lañ ca dugaloon te bokk ci mu génne ko lañ ca génne woon tam bokkoon ci mu dugalaat ko dégg diine ci anam gu mat boole sharia ak xaqiqa xam-xam ak jëfe jaamu yàlla ak liggéey taxliya ak taxliya hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi bayit woowu mboolem manhaju sëñ bi mi ngi ci biir diine l'islam dafa am ñett yu ci mënta ñàkk iman islam ihsan yonent bi moo ko jàngale wax ne mooy diine ci hadis bu jibril bi nga xam ne ñëpp nangu nañ ko nga xam ne ñenn ñi dañ ko tudde imaamu Shafii daan ko tudde ummu sunna jibril daa ñëw laaj ko lan mooy islam lan mooy iman lan mooy ihsan ci mujjug hadis bi dafa wax ne jibril dafa ñëwoon di leen jàngal seen diine am ñoo xam ne ci misaal dañoo dindi ihsan teg fële boolewuñu ko ci muy wetu tasawuf ku ko neenal nga dëgg diine ji neenal nga ruuxub diine ji neenal nga wet gi nga xam ne mooy lijjanti sa xol ak sa digg ak sa borom an taabudallaha ka
taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak du loolu mooy ihsaan mooy tasawuf alquran di ko tuddee tazkiya mu bokk ci li taxoon a jug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ku ko génne daanaka daray diine desetoo diine joo xam ne jëm ma fa ne waaye ruuga dem na Sëñ Tuubaa moo tax bi mu ñëwee loolu lépp mboolewaat ko ci jël maanaam di dellu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilallahi bilqurani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla walqalbu xaashiu wax ne itam mbiram it da koo teg ci xam-xam yaqulu ahmadu ila saada yad'u lmala bil ilmi wal ibada ci jaamu yàlla waaye jaamu yàlla bu tegu ci xam waaye xam-xam bi itam ci biir xam-xam am nañu doyloo nas muy texte yi neenal aqlu muy xel am nañu doyloo ak xel ni ki mu'tazila yi neenal nas sëriñ bi nag moom daa boole ñaar yëpp moom la wax ne wa xayru maatana bihi du aqli ilmun yajid bi aqli naw bi naqli waaye gis nañ ci sufiyanke yu njëkk yi ñoo xam dañuy neenal ci misaal liggéey mu ñëw dugalaat liggéey wax ne wajtahidu fi talabi alxalaali fa huwa almuqarribu li dil jalaali ne fàgg lu lew nee na moo lay tax a mën a gën a jege yàlla subhanahu wa taala buntu la ci jege yàlla nga xam ne moom du ko tudde sax liggéey waaye fàgg lu lew la koy tudde boole koog nag yoonu sëriñ bi ak bu wootee moom tegu ci jàmm ju ne bay daana ñaan ne wa biye jaddiri sabil bila aidan aw alami maanaam naa yeesal diina ji te dara ci metit bu mu ci ànd dara luy jurub noonoo bu mu ci ànd bihdi iyaali bila bukaay dara lu jur ak jooy wala luy sabab metit bu mu ci am ci yeesal gi mu yeesal diine wax na ci leetar yoo xam ne da ko bind murid yi wax leen ne lépp loo xam ni day juru yàq wala muy indi rëngi-rëngi wala muy yàq dara ci kaw suuf na ngeen ca génn yéen murid yi te bu leen ca bokk am na feneen fu mu wax ne ba mu nu digalee yéenew yiw ak waxu yiw ak jëfu yiw dafa wax ne man kat dama bëggu la li ñuy wax kasrul xaatir mooy xajamal xelum kenn naqaral kenn ci anam gu mën a doon dama ko bëgg moo tax yéen it dénk naa leen bu ko kenn def ci biir diine ji itam mu dénk nu am jàmm ak ñëpp tarixa yii mu wax nu ne mbooleem ña ko jiite ci njub lañ ne na ngeen leen jàpp te bëgg leen te yàlla tax fa kullu wirdin yuridu lmurida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljilani aw intama li ahmad attijani aw li siwahuma min alaqtabi id kulluhum qat'an ala alsawabi fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbi alarshi haythuma jala bilistiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad bul weddi kenn bul dingat kenn na xamal ne ñëpp ci njub lañ ne bu dee ci ngir yi ne ci biir diine ji itam nga xam ne am na ñoo xam ne ngir mañ ne dañuy jàpp ne moom képp moo wér mooy sunna ñi ci des nekkuñ ci dara fekk ngir yëpp wér mu ne nu jàpp leen ci ngirum imaamu malik alaykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara waaye nag yeneen ngir it na ngeen leen warmaal ñoom ñëpp a'immati fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal hanafi wal hanbali léeg-léeg gis ku nekk ci ngiram ñëw bëgg noo génne nun ci lii nu ne nga xam ne xamul ne nun lii nu ne moo gën a dëgër lam ne ndax imam malik mooy sëriñu imaamu shafii mooy sëriñu imaamu ahmad ibnu hanbal mooy sëriñu buxaari mooy sëriñu muslim ñooñu ñëpp malik a leen jiitu nekkoon ca jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa fa jàngale jiite nekk fa juróom benn fukki at yoo xam ne fa la ne di jiit di jàngale nekkoon murid saadix nag ndax dëkku Madina Munawwara mosu faa soli daal ndax dafa wax ne dëkk boo xam ne rasulullahi ña ngi ko denc ca suusa dëkk boobee du ma fi sol daal mukk wax ne faj aajo sax daw ko fa def bu amee aajo day génn dëkk ba faj aajoom ba noppi doo ko ñëw mosu faa war itam ci biir dëkk bi ñaar yoon la ma sa war benn bi mooy biñ ko tegee ci jaar yëkkati ko di ko denc beneen bi mooy bañ ko duma ngir atte bu mu wax te dëgër ci buur bi duma ko ci kaw ay caaxaan ke kooku moom la nu sëñ bi booleel mu nekkoon ku warmal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
bëgg ko wax na ne musuma fanaan guddi te géntuma gis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci tasawuf moom boolewunoo kenn yonente bee ko jox mu jox na daana wax ne yéen seenu calala du gudd mukk lan yatuula bikum sanad ana wahdi rasulullah moo ma jox leen ci jaayante loo ci maa yàlla def na mooy ki gën a gàttaleeg calala yoon wi mooy ki gën a gàttaleeg calala ci jaayante nun ñi ñëpp xëy na kër ga nga bokk ka nga jébbalu ci sëñ Tuubaa la jébbalu mën nañ ko misaal ci kër yi nu bokk yëpp man mii sëriñ ba ma jébbalu sëñ Tuubaa la jébbalu ndax mag ñi dañ daa jébbale seeni njaboot sëñ bi dañ jébbalu sëñ bi bu seen njaboot itam lu ca feeñ ñu jébbal leen sëriñ bi loolu mooy tawfeex bi moo tax noonu ñi mujj a jébbalu sax sëriñ ñi ñu jébbalu ci sëñ Tuubaa lañ jébbalu sëñ Tuubaa jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jàllalu gàtt wërd bi itam noonu mooy càll gi gën a gàtt ci wërd ndax ñii lu jëlee ñoom ca sëriñ ba lañ jëlee loolu nag xiima bi ñu bari xamuñu gis nga courant bii lu mu gën a gàtt ci lay gën a bari courant ci lay gën a leer ci lay gën a sell ci lay gën a ñàkk nëx-nëx lu mu gën a gudd nag courant bi fiil gi jëm fu kenn xamul courant bi mën na gën a doyadi gën a néew gën a dégg nga bari ay sikk gën a néew doole moo tax noonu dana am tawféex yi nekk ak central bi nga xam ne fa la courant bay bawoo wa bii turaqi xisbaka alxufaada wa bii turaqi al ulama wallahu raqa bima li qaada aqtaaba nu ànd ak moom muy jële ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu nu jële ci moom si ñu loolu tawféex la de ju kenn xamul nag boole koog nag di yoon woo xam ni daa tegu ci kaw jamaal ak bëgg yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi ak lépp lu yàlla sakk yaquuduni lillahi xubbun wa jamaal ilayya minhu wa lahu ni'mal kamal loolu la sëñ bi wax loolu moo doon gàttalu maanaam yoonu sëriñ bi ak ni mu ko tëggee nu jukki rek ay nettali yu gàtt ci dundam gi ngir barkeeloo ko ak ngir jànge ci nag fi mu ne ci njëlbeenam ba nañ cee nettali boo xam ni ci ngay xamee ne Sëñ Tuubaa sëñ bi fa mu nekkoon ci sàmm nit dootu fa ne di sëñ Mbay Jaxate ñu ko wax ne ko te yow doomi nit du mel ni dootu mel nii nga mel loolu wax ju wér la sëñ bi mag ñi mu nekkaloon ay góor yàlla lañ ay aqtaab lañ ay awliyaawu lañ ay borom yu xam-xam yu kàngam yoo xam ne kii man ne ràññiku gi mu ràññiku seen biir rek loolu wane na ne kii dégg nga ku ràññiku la ci njëlbeen fi mu ne ku teel a ku suñ borom maanaam waxuma la xam-xamu baatin waaye xam-xamu zahir bii nii moo ci raw maanaam koo xam yàlla du ko defal ñett mu amum xel te mën a takk te mën a mokkal te am dégg te nag ragal yàlla te sàmm boole ci sàmm gi dinaa ko misaal ci ab nettali bu am solo boo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko nettali ci an-Nubzatul Mubaaraka te mooy bi muy jàng Aruud sëriñ bi ci moom moo ko nettali ne ko bu may jàng Aruud day booba dama tàmbali téere bi ab diir bu gàtt sëñ Moor mi ma ko doon jàngal tawat te Aruud booba bëriwul ñu ko mën a jàngale ci réew mi xanaa alqaadi ma jaxate kala te booba nekkuñu booba nekkaguñ ci benn bërëb nee na téere ba ma ko jàngee dama wër ndax sëñ bi booba du ci téere yëpp lay jàngee neen daa wër ba gis téere bépp sëñ ma yànde sàmm mu yor sarxu damaamini lil xasrajiya sëñ njàmbur sëñ Louga njuga anta kumbaloo moo ko bindoon nee na ba ma ko gisee bëgg koo jële ci moom maanaam jënde ko ci moom dama koo laaj noo jote ci téere bi xam nga moom buy jënd laaj nan nga jote ci téere bi waa ji ne ko
sëñ Njuga mii de da koo bindaloon ab dongaam donga ba am ab tool am ay jamono tool ba nar koo të mu wax ma ne soo ma jàppale ci tool bi nu bay ko ba mu set dinaa la jox téere bi ma jàppale ko ca tool ba tool ba set mu jox ma téere bi noonu laa amee téere bi Sëñ Tuubaa nee na ma doogoon nangoo jël téere boobee ngir doog cee nangoo jàng ndax ne dama bëggut a jànge ci téere boo xam ne am lënt da ci am téere boobee nee na ba ma ko jàngee diir Mamour ànd sëri di tawat maa ngi koy jàng nee na boobu sax dama daa dem ci àll ba di wattu tool ba di fa jàngaale nga xam ne ko daa bind ci alliwo ngir di ko mokkal way yi mokkal sarx bi mokkal dégg nga shawahid yi nee na bi Mamour ànd sëri wéree laaj ma ndax téere bi foo ci toll ma ne ko day maa ngi doon wëy doon jàng dama ji ngi nodd bismillah ah timis waaw bismillah mbokk yi kon di gën a teewlu rek gën a amati dal ñu teewlu sëriñ bi mu àggale njàngale mi bismillah nañu gën a amati dal nañu wàññi taxawaay bi ñi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi dañ gën a taxawaat bu baax a baax tout temps yi rawatina ñu gën a amul gan ñuy wax sëñ Ahmadou moom li kat yi bismillah bismillahi rahmaani rahim mbokk tari yi ñoo ngi leen delloo si xel baax di tënk rek ci sëriñ bi ak njëlbeen bi na mu sàmme woon doon nett li ni mu amee téere bi nga xam ne ci la jàngee arud mu sharh damaami yi boobu sëñ Mamour ànd sali nee na ba mu wéree da koo laaj ay bayit ci biir téere bi nee na ma leeral ko indi sharh ba indi mboolem sawaahid yi mu ne ma yow de ni nga ko déggee sax man déggewuma ko noonu ne ma yow de ni nga ko déggee xam naa kenn laa xam koo xam ni mën na laa xaw a jege ci dégg yi mooy alqaadi ma jaxate kala bu ñëwoon tey ci misaal téere bi njëkk a am ci kaw suuf téere xam-xam wax na nam ko amee loolu mi ngi ci an-Nubzatul Mubaaraka bu Cheikh Mouhamed bi Dagana sëriñ bi nee na booba ab naar dafay ñëw indi fii téere bu ñuy wax Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali nee na booba noo nga Saalum bi ma ko gisee moom rek ma ne naar bi téere bi moom faaw nga jaay mu ne ma ab dërëm laa ko jaay ab dërëm waaye booba dërëm yombut sëñ bi ma ne ko waaw baax la léegi da nga ñëw nu ànd nee na ñu ànd génn dem seeti téere bi Mamour Al Sari boo xam ne ab commerçant la woon dox du sori bañ ko seetee sëñ bi nee na bi ma agsee moom kii nu gane si bi mu ma séenee ak yére yi ma sol la ne ma yow de yére yeeg ni mu taqee ni mu xotti ko nii di wura ko woon a génne kër ga nga jógee daal dem wuti yére yu yees indi dama gaawal sol yi te dindi yee nee na ma simmi yére yu màggat denc ko fi bërëb ba ngan nga jeexee waa sëñ boobu joxu leen dara waaye nee na ban génnee ma ne naar bi ndax yére yu yees yi bu ma la ko joxoon di ma mën a jox téere yi mu ne ma waaw nee na ma jëlaat sama yére yu màggat sol jox ko yére yu yees yooyee mu jox ma téere yi muy Bidaayatul Hidaaya nee na moom laa njëkk a am ci téere ci kaw suuf nee na téere boobee ginnaaw bi ci laa ko way tudde ko mu Nayyinu Sudóor bi mu jógee ci géej gi la ko wayaat tudde ko mu Nawwiru Sudóor loolu da nga ci mën a xamee lu bari ci sëñ bi fa mu nekkoon tey ci misaal am na nee na téere ba ci topp téere yi ci topp nga xam ne moom la amaat wax na nam ko amee
nee na booba moom it ab naar fi ñëw boo xam ne alxasan la tudd di ab shérif naar boobu bi mu ñëwee indi fi ñetti téere wala ñaar benn bi mooy fatxul aqfal di sharxu laamiyatul afal ak beneen téere boo xam ne mooy moom lañu tuddee beneen téere boo xam ne ci waare la jëm mi ngo sëñ bi nee na bi ma ko gisee ni ma ne naar bi faw nga jaay ma téere yi naar bi ne ma ci ñetti dërëm laa ko jaayee nee na sëñ bi nee na ma ne ko baax na daal di laxas sëñ Moussa Ka nee na wër nañ Kajoor ak Bawol ak Njàmbur boobu doon sàkku ñetti dërëm yi mënuñu fex ba am ko nga xam ne boobu mi ngi ànd ak sëñ ma borom Daarul Muxti nee na la àndal ak sëñ Masamba Jóob Saam wër nañ gox yooyu yëpp ba delsi mënuñoo am ñetti dërëm yooyu nga xam ne bi ñëwee soxna Maam Faty Issa Jóob moo leen jox lañ faye naar sëñ Moussa Ka sax wax na ne déglul ma wax la bis ba Bamba ak Cerno del see pataar boobu ña nga pataar nit ñi di ree ngir daylu ngir bor bi ndax wër nañ gox yi yëpp mënuñoo fexe ba mën ko am téere yooyee ba mu ci jotee moom it mooy ñaareelu téere yoo xam ne am na ko ci kaw suuf ngir misaal itam sàmm sëriñ bi dëgg-dëgg mën nañ koo misaal ci moom li mu wax ne ci misaal sëñ Masamba Jóob Saam mii ma tudd léegi jamono yooyu nee na ànd nañ am fu ñu dem gane fa sëñ Masamba nee na ñu indil leen mburu ci suba gi mburu ak ab soow moo xam ne dexub soow nga xam ne moom lañ daa tooyale mburu bi sëñ Masamba sëñ bi moo ko nett ni sëñ Mat Lamin mu netti ko nee na bi mu ñëwee ma jël mburu mi tàmm ni bëgg cee def dax bi sëñ bi ne ma ndax biñ ko fii teg dañ laa wax ne lee ca la bokk ma ne ko waxuñu ko de waaye loolu lañ baaxoo def ngir terale ko ñi teral mu ne ma ginnaaw waxuñu la ci la bokk nag kon bàyyi ko te mburu mi ñu la jox nga yem ci sëñ Masamba nee na bi ma delloo bool bi dex ba kenn laalu ko ki ñu doon ganale dafa wax ne xanaa sëñ bi daa bëggut maanaam lii ànd ak mburu mi dex bi dexu soow bi nee ma wax ba ma ne ma leerlu mu ko biir bi dëgg-dëgg bi ma ñëwee sëñ bi laaj ma ne ko moom de daa jàpp ne sax dañ ko maanaam bëggut moo tax waaye nun la ko tegaloon sëñ bi ne ma juum ci bañ a xéwloo xéwal gi moo gën juum ci lu lënt juum ci jëfandikoo ko te joxuñu la ko nee na loolu moom juum ci bañ koo xéwloo moo gën ngay xool sàmm ko sëriñ bi ci boobu itam nett dina boobu ne ci jamono yooyu sëñ Mamadou Anta Sali ànd nañ ci bërëb nee na mu am fu ma yebal ne ma nag ma fekk bërëb bërëb sàngam ci sëñ Pir sëñ buukar yéri Fall fekk nee na ba ma fa demee fekk naa dëkk bépp maanaam di waajal ndaxte buur bi dafay ñëw Lat Joor nee na fu ma romb rek xeetu ndawal gi mi ngi may xëye waaye sëñ bi nee na ndawal gi moom xet gi may xeeñ rek mënuma koo muñ maanaam mënuma nekk xet gi waxuma laa mel di ci jëfandiku moo tax neen damaa jawal ci sëñ Mor fa mu ne ba ma demee maa ngi ko fekk mu toog ak sëñ alqaadi ma jaxate kala ci lal bi ak sëñ Bookar Faar yi pend yéri ak sëñ Ibrahim al Baghdadi moo amee jóge woon Baghdad ñëw fii bi ñëwee ma wax sëñ Mamour lam ma yabaloon lam ma yónni woon nee na dal di man génn dem ca biti dëkk ba ca àll ba toog fa di ko xaar ndax xeetu ndawal gi ñuy defar ci dëkk bi bëgg mu xeeñ ma xam nga xoolal sàmm googu maanaam Lat Joor buurub jullit la te lislaam la doon atte xaadi ma jaxate xaadir xudaar la woon sëñ Mor Anta Sali gis nga ko di wëliyu yàlla boo xam ne moom da ko doon conseil xam nga loolu sëñ bi nguur guy jëmmal lislaam la woon
waaye sëñ bi buur yi ci moom daa mës a def ak ñoom dara moo tax nee na ma génn ci bitéel nee na ba ma toogee tuuti am ndaw lu mu fekk ne ma kaay wuyu alqaadi ma jaxate kala bi ma ñëwee qaadi ne ma naar bii day wax ay xam-xam yoo xam ne mosuma koo dégg fenn sëñ Mamadou Anta Sali sax ne ko naar bi de ni mu mënee mokkal kenn laa xam ku mënoon a mokkal ne noonu mooy Omar Fouti Cheikh Omar Fouti laa xam ku mën a mokkal ni mu mokkal ndax boobu da doon wax ay bayit ak ay xadis ak ay shawahid yoo xam ne ñoom dañ ne dañoo woo sëñ bi ngir mu bindal leen ko sëñ bi neen bi ma agsee qaadi daa damm ab bant ci sakket bi sànni ma ko ne ma kaayu bindalu li naar bi wax nee na bant bi ma jël ko teg fii daal di wax ci ma dendal ne ko demal ci àll ba nga wutal ma ko bant bu mën a bind xaadi daal di muuñ ndax sakketu jàmbur bi nga xam ne xaadi damm na ko te teguwul borom loolu moo tax nu mu ci bind nee na bañ bindee ba noppi dégg nga julli jot alqaadi ma jaxate kala ne sëñ Mamadou Anta Sali bismillah sëñ Mamadou Anta Sali ne ma kaay jiite te booba kat fukki at ak juróom jëpp ma ne am na ko ci kaw suuf ci zaahir ba maanaam bay fukki at ak juróom bu ko amee wala yooyu ci lay mag booba day doog a jàng nekk ca daara ji itam waaye moo leen jiite keroog sëñ Bokar yënd sëñ Bokar Fall mii nag sëñ Boubacar Fall mii pend yëri moom ginnaaw bi xam ne jébbaloo ci sëñ bi waaye jataay boobee ca la wax ne kii sëñ Mor Anta Sali jiital ak xaadi ma jaxate kala de kooku de moom mbir mi ci moom Alaaji Ibrahima al Baghdadi mii itam mujj na ñëw ba jébbalu ci sëñ bi mi nga xam ne moo yéemoon mag ñooñu moom Baghdad la jógoon xam nga moo tax sëñ bi def bayit yooyu yu siiw yooyu teewlu ma njëlbeen man zannani xayra xadimi al Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa bayit yooyu xam nga ba mu ñëwee di ko wax ne ko moom day borom xam-xam bu ñëpp ràññee ñu di ko wax ne ko nit ku ñuul kii nga jébbalu ci la sëñ bi defee xasida boobu alqaadi ma jaxte gis nañ fam ni mujjee ak sëñ bi moo waxoon ne min nii li ahmada bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayyida naasi loolu kon moo nañ cee wax yeneen yu bare bari waaye waxtu wi du ko mate bi nga xamee ne sëñ Mamadou Anta Sali jóge na fi Kajoor gépp daje nañ bëggoon koo teg fam nekkoon ci wetu Mamour Anta Sali waaye loolu sëriñ bi booba buur bi sax yónnee na ci moom muy Lat Joor ne ko dama laa bëggoon a teg ci sama wet ni ma defoon ak sa waju sëñ bi ca la bind xasida qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini maanaam man jege buur yi ak seen alali adduna yi day bëgguma ko gërëmuma ko te taxumaa jóg man yàlla doy na ma te doyloo naa ko te loolu xam-xamu diine awma ca soxla sëñ Basiiru it nett na ne jamono yam nekk dem demee Pire ci sëñ Demba Fall ànd ak moom sëñ Mamadou Anta Sali boobu ci dundam la ànd ak sëñ bu mag bi ak borom Daaru Muxti sëñ bi booba daal génn dëkk ba sëñ moom mësta nangoo dëkk daanaka ci biir dëkk bi daal génn dëkk ba bu waxtu jàng jotee bu bëccëgee mu ñëw jàng sëñ Mor Anta Sali borom Daaru boobu doon jàng ci sëriñ bi nee na boobu benn bëccëg lañ génn di dox romb mbooloo ñu leen di jëw ndax sëñ boobu danaa muuru ba bët yi rek ngay gis ngir bañ a xollu xaram nee na bi ñu rombee mbooloo mi am ci mbooloo mi ku laaj ne fekk boobu mbokkam a nga fa ne ko yow kii mooy seen mbokk mi xel mi neexul may dégg mu ne ko waaw moom la de ñu da tàmbali reetaan kenn sëñ ba mu jëlee bind ba dellu ca garabam nga ca àll ga ca la taarif xasidaam bi tàmbalee qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawi l-isyaani fi l-bashari qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il-kawni fi safwin wa fi kadari qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki
ولم أكن للبرايا أشتكي ضرري قالوا سفيه لكوني لم أخف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر قالوا سفيه لقفي نهج ملجئنا الشيخ سيدي فحل الخير والخبر فقلت خلوا سبيلي واتركوا عذري ما لي سوى طاعة الرحمن من وتر ما لي سوى الله إذ ملحد ما لي سوى الله إذ ملحد غيبني وجاءني الملكان الدهر من وزري yéemu boo xam ne leen di wax ni yéen de nee ngeen man sama xel neexut waaye li tax ñu wax ko mooy li ngeen bëgg dama ko bëggul fi ngeen xool dama faa xool man yàlla képp mooy sama yitte te yéen xëy na yeneen yitte am ngeen ko wax ne nag tàmbal nag maa lii nanga maa lii siwallaahi maa lii gadan xiina azrailu yaqbiduni muy dem xasida gu am solo sa taw yàlla kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu góor yàlla goo xam ni maanaam jamono mu saxam jëmm ju mel noonu wet goo ko làmb rek gis mu fees del seytaane song na ko loo xam ni def naa ci jotaay boo xam ni ëpp na maanaam li ma ca waajal boobu ëpp na téeméeri xët ak nangam ci diggam ak seytaane képp nga xam seytaane moom dafa yor ay ngànnaay yi boppam sëriñ bi it yori ngànnaay waaw seytaane ngànnaay yi mu xeexe sëñ bi ngànnaay yu bare bare léeg-léeg mu jaar ci ay nit xeex sëriñ bi loolu am na ca Mayomba koo xam ne ab sénégalais sax la ku fa sonal sëriñ bi koo xam ne sëriñ bi dafa xam ne kii moom seytaane suy taxaw la moom seytaanul mutajassimu fii suurati aadami léeg-léeg mu jaar ci ay maanaam seytaane nu ne xeexee na ni sëriñ bi coom daana wax ne ba mu gisee sama liggéey bi jag gi mu jag ak sell gi mu sell lan dinaa ko xajamal ni ma ko xajamale mooy ku mu gis meloo na mu war a mel mu ne la kay tuddoo kii xam nga loolu ngànnaay la ci ngànnaay seytaane waaye sunu ñoo xam ne ñun jàppale nañ suñuy mbokk mooy ñu tudd ay wahabiya itam seytaane jaar na ci ñoom xeex sëñ bi ba tey ndax gis nañu bind ay téere di ci xajamal mbirum sëriñ bi ak di ci wax yoo xam ne dara amu ci gis nañ ko bind al mutanabbi'una fil islam ci misaal di wax ñii woote yonent boole ci sëriñ bi te lam cee wax maanaam sëriñ ba muy wax bokkut ak noonu gënu xam fi Touba gis nañ ku mel ne moo tax suñu borom xam yi ci yoon yi tontu nañ leen ba tey Souleymane Badiane tontu na ko ci téere bu am solo tuddee ko al kawkabu durri fii naqdi mazaahib Ghalib ibn Ali ak ku ñu wax suñu mbokk Oustaz Moussa Dramé moom it tontu na kenn ci ñoom dégg nga ku bind a tariqa al muridiya ardun wa naqdun fi daw il kitaab wa sunna lam cee wax dara wéru ci dara wéru ci ak keneen ak ñeneen ak ñeneen wahabi fañ feeñe muy najj rasulullahi daa waxoon ne hunaka yatlu'u qarnu shaytaan loolu mi ngi ci Buxaari ak Muslim mooy fa la seytaane di feeñe ci ak musal xaw ma nag ñoom lam déet waaye ñoom seytaane jaar na ci ñoom xeex sëñ xajamal nañ lu bari ba jamono jii day gis ñoo xam ni lu ne la ñuy wax ci Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa kat mooy ki gën ci réew mi lim am lépp gis nga biñ ko naree génnewaat par ku bëgg ko yóbbu Madagascar te Cheikh Sidiya doon dox ci digganteem ak tubaab yi Cheikh Sidiya ne ko dama bëgg ñu indi la gànnaar ndax gànnaar ay jullit a fi ne te Madagascar daa sori da ko wax ne ko man de li ma bëgg mooy toog ci réew mi bu ma ko mënta am nag fu mu yóbbu rek baax na gànnaar ak Madagascar ñoo ci yem gis nga ba mu demee tukkeem bu am solo bee ci géej ga juróom-ñaari at yooyee ba mu demee bay delsi maanaam ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'i al-xalqi niiraana daa ñaan delsi gi di texeeg waa réew mi maanaam jëmm joo xam ne tey dinay wax lu bare bare am na réew yoo xam ne bu ñu ko amoon danañ ko boole ci ndonoy seeni réew
dëgg la noonu murid yi moom noonu danañ ko fonk te dara mënta teen jàpp ko te duñ ko yemale lu yàlla bind itam waaye réew mi moom waroon nañ ko xoole beneen bët bañ ko def rek yëfi murid mbaa yëfi kajoor mbaa yëfi ay bakki-bakki def ko jëmm joo xam ni yàlla na ko baax mu am tariqa te tariqa mësunoo gis ku ko am ci gox yépp te ñi ko am ci kaw suuf def leen wàññi ci baaraam waaye mu bind loo xam ne ci kaw suuf mësunoo gis ku bind lu toll noonu di ma koy waxee am na ku ma xam koo xam ne dajale na ci bayiti sëriñ bi lu tolloog juróom benn fukki junni bayit ak nangam mooy diwaan yi Cheikh Laat moo doon nga xam ne mooy lim gis moom ci ay maanaam way bugg te wesare ku bind 60 000 nangam bayit loolu ci kaw suuf xaw ma ko man te bind ci xam-xam yépp boo ñëwoon tey ci xam-xami lislaam yii bind na ci fan yëpp tawxiid bind na ci gën jaaneewu téeméeri téere fiq lim ci bind kenn xamul nu toll suru sarxu mboolem dégg nga téere yu mag yi fi nekkoon ay muxtasar Cheikh Khalil ak risalat bu Abi Zayd nag yeneen ak yeneen bu dee ci tasawuf it mu liggéey ci liggéey boo xam ne kii man la bind ci lu kenn xamul bu dee xasida tudd yàlla yii nag nga xam ne mooy zikr kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat loolu moom dam ci bind ak leer ga ca ne ak tawféex ji ci ne moom it yombatul nga gis ko benn li mu def rek ci ay tëgg yi ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul lu mu toll mooy ki ko ëpp ci kaw suuf it ay tëgg yi ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag kon moom bu ko ñëpp ku koy yoxmal noonu noo ngi jàpp ko noo ngi noonu ko sëñ Moussa bu baax mu waxe wax léegi moom maanaam cam soo ko xiyaas mu yées ko amoon naa misaal yu bare bari yu mu bëggoon a jox yoo xam ni loolu lii ma wax nii da ciy leere tàmbale ko ci diine ju leer ji nga xam ne moom la ñu jàngal dégg nga ak diggam ak bëgg suñu borom tabaaraka wa taala diggam ak suñu borom loolu ak géej la goo xam ni mënoon nañ ci wax fii ba déwén ci waxtu bi te du jeex maanaam diggam ak ubudiya bi mu am ci suñu borom diggam ak bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ne moom daa feeñ rek seey ci bëgg yàlla subhanahu wa taala bu ñëwoon itam ci lu mel ne tawxid diggam ak tawxid nga xam ne wolof yi bari na léegi yu ñu daa wax yoo xam ne da ko jubbanti xam nga wolof yi dañuy wax ne bu lëg lekkee aloom na ko gërëme cooy loolu ba mu ko déggee dafa wax ne cooy day yitteem du woon lëg lekk aloom moo tax lëg buy sant na sant yàlla bi nga xam ne moo waddal doomu aloom boobu xam nga loolu maanaam mu sew la ci tawhid nit ñëw na fi moom ne ko kii de sama jaam la mu def ko xaal bu mag ne ko kii de maa ngi moom noo bokk borom maanaam baatub sama jaam la xam nga wala fi dañuy tooñante loolu sax musu ko nangu nit di wax ak moom ba ne ko yàlla rek ay buur mu ne ko yàlla kenn du ko rek da ngay wax ne yàlla daal la fi nekk am na naaru gànnaar bu ko wax ne ko bi nag mi wut see ci gaal gi bi la nag mi wut see xam nga gaal gi moom ci moom wax na ne bi mu njëkkee dugg dañ ko dugal ci cabinet boo xam ni néeg bu baax la waaye ne suut ñu bind borom gaal gi ne ko ne leen buñ ko may jàmm ñu génne ko ca néeg boobu yóbbu ko fa bagage rek foofa nee na dama faa mel lépp néew ngir tumuranke ak nekk ci biir ay bagage ndax gaal gi da doon yóbbu ay nit ak ay bagage yu bare bare nag yi ci biir gaal gi la nekkoon nag yi daa rëcc si wut si ko neen ñoom ñëpp ñuy seetaan waaye nag yi ñëwee ba dëgmal ko naar bi nag da ko laaj ne ko foofu yow loo doon yëg mu ne ko la yow de xamoo man de xanaa xamoo ne jaam laa boo xam ne bu dara toqee ci sama xel lu ma yàlla rek ma al ko maanaam foofu xalatuma sax nag waa gi ñëwut ak yooyu moo tax suñu borom xaral ko baax xam nga babul chasir nee na fii nafsihi yataawad xaariq al aadi man daa xar baax ci jëmmam moo tax suñu borom xaral ko baax tey boo ñëwoon ci ak jaamu yàlla masalan ni mu doon jaamu yàlla koo xam ne tey musula tiim ci dundam lu may benn yoon te mooy ba ñuy joxe aw tur sëñ Masamba Mbakke mu baax ma nga xam ne ki mu joxoon satala gi da koo raw mu wër ko wër ba waxtu wi nar a jeex
gisu ko mu doog a tiim keroog la mujj maanaam dénkaane ak satala gi waxtu ne moo ko yoral boobu mosul a tiim ci kaw suuf te jamono yi nga xam ndox yombut jëmm joo xam ne tey ci misaal mësula am lalu tëdd mësula nelaw guddi itam mësula sax toog ci kaw dundam gépp sëñ Basiru nee na ñëw na fi bërëb ñu koy lalal sax ab sijaada mu gaaw toog fi suuf ne man de jonjoog suuf si daa am neex it bu ma ci nekk la mooy suñu borom mi ko lal wal arda farashnaaha fa ni'mal maahiduuna loolu jëmm joo xam ne tey ci misaal maanaam yomb lislaam yi mësu koo jëfandikoo fi ne mësta julli ci digg waxtu ci njëlbéenu waxtu wi la daa julli mësta sax julli ñaari farata ci menn njàpp dañ ko mas a indil ay naanaa ji wow mu ne man xanaa xamu leen du ma jëfandikoo ay seel du seeli diine du seeli aada ne seeli diine de mooy menn njàpp nga julli ci ñaari farata fi mu ne bu ma saa julli timis ñaar rakkaa yi mu ci teg baqara la ci tari ak ali imran loolu la sëñ bi si wax sëñ bi jëm jooju dëkke nag koor nga xam ne daana am itam koor goo xam ne koor bu sàll lay def daana togg weer te dara lu ñu togg lu dugg ci gémmiñam te loolu géej ga firndeel na ko ndax bu ñu demee ci géej gi mësta nangoo jël liñ koy jox seenu lekk du ko lekk seenu naan du ko naan seen dëkkuwaay du fa dëkk li ci ëpp bokk xanaa njëlbeen nga xam ne dañ ko dëkkal ci biir camp bi waaye moo daa defar mbaarum boppam ci seen wet nekk fa li ñu koy jox ci li ñuy jox mboolem ñu jàpp fukki dërëm ak ñaar yooyu mosu ko jël nga xam ne kooru Maayomba googu nga xam ne moo ko nettali boobu nga xam ne moom ab xaal wax nañ ne moom la dajji di ci dog ba ni weer wi jeexee benn xaal léeg-léeg mu woor ba ngoon ci xobi garab yii ci àll bi rek ci lay dagg ba dog koor wëy moo tax Sëñ Tuubaa ni jëmm la joo xam ni loolu yi Sëñ Musaa wax cam soo ko xiyaas rek mu yees ko boo xooloon diggam ak jàkka masalan bi muy dem gànnaar Seexuna mi ñu ko booleel nee na li yeexal sunu yoon mooy suuf su mu gis mu tàlli day wax ne Seexuna fekk nee na sax benn yoon la kaf ak man ndax dane ma Seexuna de laa lay wax boo doon Seyxanaa moo wax la Seyxanaa mooy sama sëriñ Seexuna nag mooy nga nett li tur wi mu ne ko yow de déggoon sama sëriñ waaye kon ma ne la Seyxanaa waaye nag Seyxuna laay wax nee na foofu rek la kaf ak man waaye nee na saa ñu rombee suuf soo xam daa tàll damay wax ne Seyxuna xoqa lillahi an yusjada lahu fi hada al makan ne bërëb bii de war na fee sujjootal suñu borom nee na nekk ba nag di julli ba mujj Seexuna nee na dama wëri ci yeneen xur yoo xam ni maanaam suuf sa rafetut te tellimut ngir nu mën a gaaw yoon moom lañ xam këram kees yi muy def cheikh borom nafaxaat bi Abdullah Alawi nee na kër gi am na jamono yoo xam ne fukki jàkka ak ñaar nekk na ci biir kër gi kees gu mu dugg dana fa julli am na fa bërëb bu jullikaay te loola da ko daa def ngir yàlla rek bañ na ko ba këram yépp sax jàkka la wajaal buyuti kullaha masajida daa wax ne ya ummu wajhi bayta rabbi al haram haythu akunu da safain wa ihtiram fu mu ne rek jàkka la bu ñëwoon ci nag jëmm joo xam ne tey ñaan yii mënu fi bàyyee muy xasida yii nii nga xam ne gaañam koy jàng waaye ñu bari ñoo mën a yem xamuñu dayob lii ñu tiim moom sëñ bi maanaam ñaan gi ki ko ñaan daa dañ kumpa ci suñu borom xam yàlla xam fi ñu koy jaar xam ni ñuy wax ak moom waaye di jëmm joo xam ne maanaam dundam gépp mësula tàllal loxo ku may yàlla lu mat a bàyyi xam fa mu gën a sonne ca biir tukki ba dajaleel nañ ko fa alal ju bari ñëw teg ko ci loxo mu sànni ko wax ne yadi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahima taati min sulaytin
moom dara wax ne tàllal loxo keneen ku may suñu borom loolu ak réer la ak réeral la itam kan koy tàllal maddu yadi li gayri dil jalali indi min ad-dalali wal idlali kon ma daanele ci jërëjëf ma daanele ci maanaam misaal rek wax ji daa tasaaroo sëñ bi waaye maanaam ma daanele ci misaal ci tey xasidaam yi nga xam ne tey fànn yu bari mi ngi ci istigfaar mi ngi ci istigfaar mi ngi ci salaatu ala nabi yoo xam ni nag salaatu moom mësta mel ne moom ci kaw suuf xam nga am na salaatu yoo xam ni genn boo ko ci waxee mi ngi mel ne def nga salaatu téeméeri junni yoon sëñ bi nag salaatu yii moom mënuñu ko xayma ci ab lim dinaa koy misaal ci sunu bay bu leer bii ci Nuuru Daarayni mooy salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada lii namaa maa salaamin yartaqi lil arsh wa yamla'u l kursiyya yaa dal farsh xam nga salaatu googu baywul dara ci kaw bi xam nga tamla'u samaa wal arda yaa man qaada lii namaa maa salaamin yartaqi lil arsh wa yamla'u l kursiyya yaa dal farsh wa yudxilaani l bisra fi qalbi nabi moo tax déeyaale yi tam fi ne xasida yi bari na ci yoo xam déeyaale la sëñ Mor Xari Sill wax na ne bokkoon ci ñi jege sëñ bi ca kër ga ca njaboot ga ca njëreem wax na ne gis na sëñ bi julli gee toog tàllal ay loxoom sol lu weex tàll nee na ba fajar jugul nga xam ne xasida yu bari foofee la ko defee boo ñëwoon tey ci istigfaar moom kii man la boole ko toroxlu boo xam ne ubudiya boo xam ne doo ko gis ci lu may ci moom daanaka bu ñàkk len ubudiya mooy nangul yàlla ci xasida gi nga xam ne moom laa tiim ni mën naa ko ci misaal ilayka ya rabbal wara yashku kasulun du kara wa du daawin waftira jumlata ma fihi jara laka yafirru wa yatub mustaghfiran min ad-dunub likay yunaqa min uyub bi jaahi maahin lilfira alayhi afdalu salat wa alihi dawi sala maa sahabi thiqa tamhu alladi lahu yura xasida gu am ubudi ku kawe ci ubudi boo newoon tey ci Fathul Ghafaar itam ci mujj ga day gis moom wesar la waaye moom da nga ciy fekk xeeti wax yi nu ubudi yoo xam ne yu kawe la Matlabul Fawzayni noonu yëpp mënoon nañ cee joxe misaal waaye maanaam da koy gën a guddal boo ñëwoon ci digg mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga jàpp ne moom loolu rek moo doon ak dundam waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko gën a sopp ci kaw suuf waaye mooy ki gën a dëppoog sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf laysa liya al-yawma haajatun u'ammiluha si waqti faa'ika qafwal qalbi wal badani ndax yitteem moo doon xam la wér ci Yonent ba mu di ko jëfandikoo ba tax lépp lu muy def rek loolu xamal ne mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ko ak nga ñàkk ko xam nga xam fa mu tege ak nga ñàkk ko xam boo ñëwoon ci diggam ak gàmmo itam gàmmo moom ca assasine la ko tàmbalee màggal mooy ay 1882 yooyu ahyaytu mawlida nabi min asasi boobee la jaayante ci gàmm bu ñëw dana ko defalu xasida ak ay xasida sax rek léeg-léeg yow mu mawlidi gis ngeen ko mu bàyyi lool ñaareel bi itam bu gàmm ma saa ñëw dana wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali dootu tàyyeel dootu genn gu wéradi dootu ko yëgati ci yaramam ngir ne gàmm ñëw na bis weeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ndax weeroo képp nee na moo mën a jeqi sama bànneexub xol saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu bu ñëwoon ci diggam ak téeréb yàlla bii di alquran karim mooy ci ko liggéeyal ci anam goo xam ni duy su gisati ku mel noonu ci alquran defoon ko soppe boppam yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi
kitaabu rabbi li xalilun wa habib di xaritam di soppeem moom lañ xam mu am li ñuy wax daaray kaamil ci moom lañ ko njëkk a gisee mooy bërëb boo xam ni dafay dajale mbooloo ñu mokkal alxuraan di bind alxuraan ak di jàng alxuraan bis bu set ñu wàcce ci bëccëg bi ñeenti kaamil guddi àjjuma ñu wàcce juróom-ñaari kaamil mu tolloog limub julli yi limub maanaam waxtu julli yi ci ay bis bi xam ne julli gune akub kaamil te daaray kaamil yooyu ca jamonoom la ko taxawaloon ba fi mu ne nii Touba boo fa demee ma ngay wëy ak Daaru Muxti ak njaareem ak bërëb yi murid yu mag yëpp te ña fa ne sëñ bee leen di yoral seen lépp seen nit jëpp mooy jàng alxuraan wàcce ko ak bind ko moom lañ gis muy jëmm joo xam ne mësta nangu nit di wecc ko ab kaamil mu bàyyee la ak moom te kaamil loo ko jaayee mu jënd ko fi ne sëñ Mat Lamin nee na bis wecc ko na te booba xam nga mool yi demewutoon nii bis wecc ko na juróom-ñetti téeméeri kaamil ci benn jaaykat ndax ku ko indil kaamil rek mu jënd ko am naaru gànnaar boo xam sax dafa ne man mooy Cheikh Ahmad Mahmoud ibn Seyd al Hasan yi nee na man dootuma wutati métier li fekk sëñ Tuubaa ngi fi di def lii mu def ci kaamil dootuma wutati métier mooy damay bindub kaamil ñëw jaay ko li ma ci jox bu naree jeex ma gaaw bi dar benn ma in ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xattil mushafi algaali ma daama gawtul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliya almaali ca mujj ga mu ne ko nag yow moom wuute nga ak nit ñi wax dëgg yàlla ndax nit ñi dañuy jaay kaamil bi ngir am alali adduna yow nag da ngay jaay adduna ngir am kaamil bi ma anta wannaasu id tas'a wa tajhadu fi nayli almaali wa hum yas'awna lil xaali id hum yabi'unahu xubban li aajilihi wa anta tabta'uhu li xubbika alwaali ma daaka illa li wajhi llahi jalla li kay tura gadan anta arrabixu algaali ne kon am koomam boo ñëwoon ci digganteeg xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lu mokkal fi ne téere xadis yëpp da ko mokkaloon Muxtasar Cheikh Xalil xëy dañuy jàng xam-xam bi dañ ko wax Muxtasar Cheikh Xalil boobu da ko mokkaloon téere yi jàng yëpp da ko mas di mokkal ba ci téere yi lu mel ne Ihmiraar ak téere yooyu noonu xadis yonent bi nag suñ bés da wax ne moom mën nañ ne moo doon ndabam moom waaye dara wax ne kalaamuhu la abtaxi bihi badal ginnaaw waxi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax du ma ko jëndee dara moom it defoon ko xaritam ahadith annabii anta xalili wa habibi wa juttali bi sadadi boo ñëwoon ci diggam ak xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu leen fonke ni mu leen daa terale ni mu leen daa dimbale ni mu leen daa ñaanale maanaam xasida goo jàng yow yaa ngi ñaanal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xot ummatal mustafa amma yajuru lahum siwa al ibadat واعصمهم من الشرر واصرف لغيرهم الشيطان في أبد ولتكفهم كل من يصفو من البشر حفيظ صن أمة خير مرسل عن الذين كفروا بالرسل خشد جوجا يعني الخير ينتبه صلى الله عليه وسلم بني وانتي تي njabootu boppam gi moom lañ gis muy jëmm joo xam ni mel ci yonente bi àgg na ci njabootam gépp rasulullahi leen tudde sallallahu alayhi wa sallam loolu murid yi ñu jàppee ay daanukat fi ne àgguñ foofu ñoom njëkk am ñëpp Muhammad képp lañ leen daa tuddee Muhammad al Yadali Muhammad al Mustafa Muhammad al Fadil Muhammad al Amin Muhammad al Jamil Muhammad al Bachir Muhammad al Muxtaar am na ci mu mag ak mu ndaw Ahmad am na ci mu ndaw ak mu mag ak Muhammad al Murtada mi nga xam ne moo ci mujj nga xam ne moom bisu gàmmu la feeñ te bi mu feeñee loxom bii dañ cee bind Muhammad ju leer nañ yoo xam ni ñu bari gis nañ ko ñi ci des nag as-saalixu xam nga Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam as-saalixu alladi yukabbiru al-amal ñun yëpp si Seydina Muhammad ñeneen ñi nag mën na ci yàlla leen delloo mooy abdu yi abadi lay Abdul Ahad Abdul Quddus Abdul Qadir muy dem bu dee soxna yi noonu soxna yi génnuñu njabootu yoon am na ñetti Fatima am ñetti Aïcha am ñaari Khadija am ñaari Maymuna ak ñaari Amina ak benn Umm Kalsum magi murid yi itam ñoom ñëpp seen njaboot ay Muhammad lañ tudd xoolal ñëpp rek ku ci ne sab taaw ndax moo leen daa joxi tur te boo ko laajee nga xam ne tuddee ko Muhammad maam Cheikh Fall bu baax moo xam nga sëñ Modou Moustapha Fall mooy ab taaw boo demee Daarul Mooti sëñ borom Daarul Mooti sëñ Modou Aw Balla dégg nga ak sëñ Mouhamadul Habib ak ñu bëree bëri am na ko ca nga dem Daaru Salaam noonu sëñ Mouhamadul Mamoun
muy dem rek boo ñëwoon tey ci dëkk yi mu sanc moom la njëkk a xam këram yëpp dëkkam yëpp mu delloo ko ci yàlla. xam nga Mbàkke yi seeni dëkk Mbàkke Kajoor lañ daa wax mooy Mbàkke Gaje Kajoor ak Mbàkke Xewar Mbàkke Saañanka Mbàkke Dimb fii ci réew mi kër yi dëkk yi xam nga lu ci bari dañ ko askan borom dëkk bi kër diw la ñuy wax Ndakaaru ngay wax kër Muso kër Sibuxutaan kër aale yooyu ngay dégg ba ci ay bokk Mbàkke yi di ay nit diine waaye ñoom xamuñu woon dëkk yi mu sanc boo demoon gànnaar gi misaal ay butti limite ngay gis ak dégg nga tigmati nag yu ñu demee moom nag lañ gis dëkk ba mu njëkk sanc daaru salaam la ko tudde ak daarul quddus daarul mu'ti daarul alim al xabir daarul mannaan daarul rahman daarul karim daarul qadim daarul gafuur yooyu mooy ay dëkkam sëñ maanaam yaakaar naa yi xëy na mën na bañ a am solo ci ñenn ñi waaye yu am solo ngi nii sëñ bi maa nga xam ne maa ci nga xam ne sëñ Tuubaa maanaam ku ma jëmm ju taw fii xëy ñu noonu daa lay wax mi ko buñ duggoon ci xam-xam ak yi mu bind ak xeeti fànn yeeg ak xaside yeeg ak yooyu ba tey day gën a gudd ak daara yi mu taxawal ak itam maanaam diggam ak zikr xëy na gaa ñi bëggoon nañ ñu taxaw ci xaside yi ak diggantam ak ni mu boolee jullit ñi loolu lépp xam naa du fi xaj waaye daal yàlla na ko yàlla fayal ak war ma jëm amoon moom ci moom diggam ak mag ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon nga xam ne kum ci tudd rek faw mu ne cheikhuna nassa biha sayiduna saarani wa qaala cheikhuna al imamu al jiili wa qaala cheikhuna al raddi tijaani li cheikhina al kunti ak ñeneen ak ñeneen maa ngi guddal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh